salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Jama TV ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen wax ne yéen a ngi seen biir émission Mayna Show seen 4e numéro man temps yi dama fay nekkul mais doy na waar daal ñu ngi nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre ak foo manti nekk si àdduna bi nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax ñoom itam jo leen seen wàccuwaay ñaan leen yàlla ñoom itam ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi des yàlla na woyofal seen yan bu baax a baax yàlla guddal seeni fan wéral cër yi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo jiitu si ñoom ñi ñaanal leen bu baax a baax ziyaar leen ñaan yàlla yokku seen leer tag ñu seen barke si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ziyaar bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy sama wasila di Serigne Babacar Sy borom bone carré bi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom itam yàlla na yàlla yokku leeram tag ñu si barkeem si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ma duggee loolu damay daal di nuyu waa extérieur yëpp macha allah ñoom itam nee naa saa bu heure bi commencé rek dañuy daal di toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy suñu mbokk internet yor seen i téléphone fu ñu nekk rek daal di jël émission bi nga xamante ne moom mooy Mayna Show jàkkaarloo ak ñu ne di ñu seetaan ñu fas yéene di leen bégal ba 19h incha allah maa ngi nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi ñaan yàlla bu baax a baax yal na yàlla fëgg seen bopp ñoom itam ba ñu delluwaat seen kanamu njaboot si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne aussi ñoo ngi koy sooxuwaay ndax jamono dafa metti ba tax na kenn bëggul jóg rek daal di toog sa kër même boo feebaree di nga def la tout rek ba daal di génn ba tax na leen di ñaanal bu baax a baax ñoom itam bu ñu génnee yal na leen suñu borom may la ñu duggaatee indiwaat leen si jàmm seen biir kër si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu laay barasta ko ndànk rek dem fi nga xamante ne ziyaar bu baax a baax ñu nekk si prison ñu ñaan leen yàlla bu baax a baax yàlla dafa leen jàmm fa ñu nekk si barke Seydina Muhammad te bu ñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo fa tawat ñu leen di ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla fëgg seen bopp ñoom ñëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ziyaar ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo jiitu ñaan leen bu baax a baax yal na yàlla yeesal njéggal ak yémane si ñoom yàlla xëy leen àjjana ñu rëcc noonu def si àdduna bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy sama papa sama xarit tonton Moussa alias Kaccigo ñaanal baayam boobu tam ak taan may mën a caam ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal bu baax a baax yàlla na suuf woyof seen kaw si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saa boo xëyee nag ñi dañuy nekk di jooy ñii di ree dañuy ñaan yàlla rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si mbégte soit muy mariage wala muy ngénte bu dee ngénte la yàlla na yàlla def xale bi mag bu dee mariage la ñu ngi leen di souhaiter heureux ménage ñaan sëy bu barkeel ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy jooy ku ne xam na ne rek àdduna noonu la demee dañ leen di jaale bu baax a baax ñoom itam di leen massaw bu baax a baax di leen wax ne àdduna nii la gën a bees rek moo fi am mais gën a metti la amul fenn dañuy ñaan ñëpp rek képp koo xamante ne rek yaa ngi nekk si tiis rek ñu ngi lay massaw ay ca yéen a ngi seen biir émission Mayna Show ku ne xam na ne émission bi ni muy demee mais chaque jeudi dama leen wax ne leen dama leen di génnee rétro ndax démbaa tax ñu naan tey moo tax mën nañoo toog si tey rek ba nga dem si démb mi ngi noonu xam nga man yi laay def ak yeneen man moom yi laay def ak yeneen man moom damay xàppi su ma def sama émission damay xàppi du ma stressé wu ba pare aussi di def lu ma neex lu ma saf ayca damay daal di ziar ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Wakaam bu baax a baax nuyu leen bu baax a baax nuyu samay bàjjen nuyu samay papa nuyu samay xarit nuyu ñëpp nee naa képp koo xamante ne ràññee nga ma rek ziar naa la bu baax a baax joxe sa wàcc waaye rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy sama ami Facebook yi ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy suñu mbokk internet yi ngi di teewlu fële sa Facebook sa YouTube ba leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàcc waay sama yaay ma ziar ko bu baax a baax moom itam Job Gana Tabara nuyu naa la jox la sa wàcc waay ñaan la yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér ñu bañ a séddale dara sa ginnaaw yàlla nga fekkee suñuy njëriñ ñun ñëpp ba si say sët yàlla mën na ko yàlla na ko def ak bépp yaay boo xamante ne rek actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun dañuy seetaan ak ñi nga xamante ne aussi jàkkaarloo ñu ak ñun ndaxte ku ne xam ne ne jot amul boo amee quelque ñoo xamante ne sax ñu ngi toog di la seetaan sante ko yàlla bu baax a baax ayca comme démb tax ñu naan tey te damaa jàll rétro defe naa seen numéro téléphone léegi ñu teg ko si bas écran bi ngeen daal di mën a woote ndax nee naa leen sama biir émission lu ne fi am lu ne laay maye ay ensemble ay jaaro ay dàll dàllu xale am na dàllu xale yu jigéen am na dàllu xale yu góor loolu nag dama si ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire ziar ko bu baax a baax moom itam ndax moo génn fii ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye waa kër Mame Baye Niass chaussure ñoom itam ñu ngi ba marché Wakaam moom itam moo maye dàll yi nga xamante ne moom laa fiy joxe dama leen jaajëfal ñoom ñëpp bu baax a baax nuyu bu baax a baax grand Azo Faye moom itam jox ko waa ci waayam nee naa nag damay daal di jàll léegi jël sama premier clip ñu koy wax Youssou Madjiguène Ndour ku ne xam na ne moom mooy roi wu ñëpp képp kuy musique rek moom mooy sa papa macha allah ndax ñëpp dañoo topp si ginnaawam dañ koy nuyuwaale bu baax a baax moom itamit di ko ziar di ko jox wàcc waayam di daal di jàll nag mu way doole xam nga jaay doole baaxul
des fois nga jaay doole nag daal di échoué looy wax. ay ci damay daal di jàll sama premier clip muy Youssou Ndour ñu xam ko si jaay doole ma daal di koy teg nag may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo Youssou maa jigéen Ndour moomu Youssou Mame Marie Sène moomu maa ngi koy ziar ñu ngi la koy ziaré bu baax a baax di la ko jox di ko jox comme képp koo xamante ne rek da nga am doole di ko jaay nit ñi arrêté leen ndax àdduna du fii de dafa des na lu bëree bëri ay ñu dem jëli léegi jaay doole bi ñëwaat si plateau bi. mu ngi noonu kooku nekk Youssou maa jigéen Ndour mu daal di way doole dama koy faral toujours di wax samay biir wax nee naa social dafa baax am boo ko amee te dimbali woo si benn doomu aadama loolu amul chance te suñu borom dafa abale rek dafa abale da lay xool ndax bu la abalee ndax di nga dimbali di nga gestu ku mel ni Awa wala nga gestu ku mel ni Fatou loolu rek la suñu borom jublu boo ko deful rek nag la mu yor moo ko moom moo la ko joxoon daf koy daal di nanguwaat nànk ba tax na dañuy ziar bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Adja Yandeye Diagne moom yoru alalam rek tee ko pour boppam macha allah ndax képp koo xamante ne rek am na problème ba fëgg buntam rek yàgg na loolu daf la koy daal di fajal ak tonton El Hadj Guèye ñoom Abdou Aziz Guèye monsieur le maire moom itam seetaanul kenn wax dëgg yàlla ndaxte ku am problème rek ak lu mu tuuti wala nga am programme noo mënti toll boo ko patronné wala nga jox ko dara rek dafay ñëw teewal boppam jox la ma lay jox loolu si ndimbal la bokk ndax social lay dox dafa yàgg loolu tey dañuy ziyaare bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Papa Sala Yadda moom itam ñu ziyaar ko bu baax a baax ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy toog fële si kër tonton Tassine ak ñoom tonton Badara ñoom ñëpp ziyaar nañ leen bu baax a baax wax dëgg yàlla ndaxte comme ni nga ko waxee xam nga social dafa baax nga jël sa doole tey mën nga am doole ju baree bare nga gis benn Awa Camara rek mu tuuti rek nga ne kii xaama sóoru ko ndax maa ko mën des fois nga dem la deg loo xamante ne doo mosoo ko deg si biir taal muru du ko deg si biir taal te xam nga loolu am na lu ko jar dangay gis des fois ñoo xam dañuy am seen doole di ko jaay dañuy romb kenn ku ñu romb tooñ la boo waxee ñu dóor la li ko lay waxoon Alboury nee na dañ lay sot ba pare nokku la loolu lañ lay def ñoom dañ lay jël patam jaala doole tooñ la ba pare patam mi la dóor la ba nga sonn ñu bàyyi la fa te du mujjee fenn xam nga loolu amul chance ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy seen alal ñoom itamit il faut que rek ñu daal di gëstuwaat ñi nga xamante ne ñoom lañ war a dimbali nee naa fii bul gis nit ki rek yaakaar ne kii su amul problème non am na ñu bëri ñoo xamante ne nii bu ñu la rombee da nga yaakaar ne amuñu problème comme ni ma ko waxee démb rek surtout jigéen ñi dañu am problème yi dul jeex mais duñu mën a dem fenn wala ñu mën a dem taxaw si buntu kër kenn di ko fa wax am na ñoo xamante ne nag mënuñu koo muñuwaale ndax da ngay gis des fois nit yor ordonnance bu 10 000 francs ñëw fëgg sa buntu kër ne la salaamaaleykum man dama amoon ordonnance 10 000 francs même bu dee sax du dëgg même bu dee du dëgg sax boo yëkkee benn 100 francs sax jox ko mu xam ne kii kat bu amoon dina joxe loolu rek geste bu rafet la moo tax il faut ñuy bàyyi xel bu baax a baax si suñuy nekkin ndax nekk bu baax dafa baax il faut ñu bàyyi si xel bu baax a baax te bañ a di tuutal nit wala nga gis nit rek di ko jànni wala nu si demee noonu parce que ñun dañoo am ay rawaan ndax ay lébu lañ ak ñeneen koo gis rek am na rawxaan kon nag bu ñu manqué de respect kenn bu ñu tuutal kenn ba tax na ma nga ko def fekk sa yëf la mu geesu dem sa àdduna yàqu te doo xam foo koy waxee mu ngi noonu moo tax rek il faut ñuy bàyyi xel bu baax a baax ndax dañoo nekk aussi fi nga xamante ne moom mooy octobre rose ñu jagleel ko képp koo xamante ne rek dafa am li nga xamante ne moom mooy feebaru cancer boobu ñuy wax ñu ñaan yàlla bu baax a baax képp ku ko am rek yàlla na ko suñu borom teggil ba mu set si barke Seydina Muhammad ndax moom mën na ko suñu borom mooy tegee nattu te bu la ko tegee da koy neex mu teg la ko tey suba mu dindi ko wala mu neex la mu teg la ko di la xool ba xam ndax gëmoo ko bu mu neex ko mu daal di koy dindi te di nga xalaat ne sax lii du ma sa dañ wala lii du ma sa wér suñu borom moom moo ay kéemtaanam lu nekk rek lay daal di def seen numéro téléphone moom seen bas écran mën ngeen participer à tout moment 78 116 82 38 képp koo xamante ne bëgg nga participer rek nga duggee foofu nee naa la dama fi yor aussi samay cadeau yoo xamante ne boobu ba léegi maa ngi ko fi teg te dama koo bëgg a maye il faut man xaw ma rek ma koy forcer xaw ma rek may dóor fu ma maye ko mais lii daal joy na waar daal 78 116 82 38 rek ngeen daal di dugg si ñu daal di koy waxtaane nee naa képp koo xamante ne bëgg nga ñu souhaiter la joyeux anniversaire wala koy souhaiter joyeux anniversaire duggal nga daal di woote rek ñu daal di la koy defal sa na nga ko bëggee wala aussi nga bëgg si yu baax yi nga daal di woote nee naa aussi dallu xale am na fi yu jigéen ak yu góor képp ku si bëgg aussi da ngay daal di woote si numéro boobu maa ngi nuyu baax a baax waa Guinée Conakry Bissau nuyu waa Mali waa Bamako ñoom ñëpp Bamako capitale ba la comme nga ne Sénégal ne Dakar rek
mi ngi noonu ñu ngi nuyu waa Bamako yëpp macha allah nuyu aussi waa Mauritanie nuyu waa Gambie bu baax a baax fàtte ñu leen benn yoon nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa France waa Maroc waa Allemagne waa Angleterre waa États-Unis nee naa télévision Jama TV dafa wër yemul wakaam kese ba tax nag ku nekk rek mën nga ko seetaan sa télévision saa boo ko bëggee si canal 7 dafay nekk canal 24 am na fa mbaa nga yor sa TNT boo ko yoree rek da ngay daal di recherche ba dal si li nga xamante ne moom mooy seen télévision Jama TV mën a seetaan bépp programme boo xamante ne am nañ ko rek wala rek nga daal di dugg si application bi dugg application Play Store ngay dem télécharger seen application Jama TV bépp programme bu fi daw rek incha allah dinañ leen ko tegal foofu ayca mu ngi noonu tey dañ fi am anniversaire macha allah koo xamante ne nee na yàgg na suivre samay émission depuis fa ma nekkoon la ba léegi mu topp ma rek di suivre samay émission macha allah moom tamit ñu gën ko xam si laay Ablaye moom itamit Ablaye wan Seck Ablaye Seck la sant day nëbb sekkeen bi ndax day bañ ma ñori ko mais garaawul Ablaye moom itam tey la anniversaire am xam naa si kanam tuuti danañ si ñëwaat ma daal di jël photom rek daal di koy teg si ginnaaw ndax ku may souhaité joyeux anniversaire fii laa naan daj ñëpp di la gis su ko defee boo paree rek mën koo dagg def si la neex mi ngi noonu moom tamit dañ koy souhaité joyeux anniversaire mais dañ siy ñëwaat si kanam kanam incha allah rabbi ba tax na comme ni ma leen ko waxee nee naa leen tey damaa génn rétro ndax ku de xam na ne démb tax ñu naan tey ba tooree balaa may jàll si loolu damay nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Papa Gueye borom ripp Papa Gueye ñu ngi koy ziar baax a baax ki nga xamante ne moom moo jiite mouvement yoon wi ñu ngi koy ziar baax a baax moom tam di ko jox waa ci waayam ndax Papa Gueye nee naa Papa Gueye ñëpp la waaye man dama see raw ndax dama koo sonal Papa Gueye lu ma neex laa koy def lu ma neex laa koy wax man dama lakkale man nii laa mel dama lakkale ku ma xam am nga problème mi ngi noonu dañ koy ziar baax a baax ziar aussi Jibi Sarr moom tamit foofu bari po ziar aussi ñoom Mimo Diagne ñoom ñëpp di wax ne aussi comme ñu ngi si nawetaani ba léegi rek man nee naa fu ne laay dugg parce que dañ may cri du cœur lañ may def damay romb ñu ne man deel wax si lii moo tax saa bu ma ñëwee damay bëri wax fu ne laay génn xam nga divertissement la ñu wax mais des fois il faut siy baax da nga siy dugal yenn yi parce que nit ñi dañ koy soxla te am na ñoo xamante ne aussi bëgg nañ ñu laal yenn points yi nga xamante ne dañ koy bëgg di dégg Aïcha mi ngi noonu 78 116 82 38 nga daal di dugg si rek ñu daal di koy waxtaane balaa boobu nag damay demaat ci léegi jëli ji ki nga xamante ne moom mooy Fatou Lawbe la ñuy jëli ji moom mu way mbëggeel nee naa temps yi moom mooy loolu xam nga xale yi dañ koo jël nee naa ñi bëggante dafa bëri wax naa nee naa la mu tudd ñi dañ bëgg seeni yaay ñi bëgg seeni papa ñi bëgg ñi ñuy àndal seeni copine macha allah waaye nag rawatina ñi nga xamante ne rek dañoo nekk actuellement si di bëggante gu metti xam nga mbëggeel des fois day toll foo xamante ne day metti ay ca damay dem jàll léegi rek ma daal di jëli Fatou Lawbe bi may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi koy safoo may ko aussi waa Wakaam yëpp bàyyi ma kenn ruux bu nekk dugg naa fa nuyu leen ziar leen jox leen lii ne leen ñu daal di béggee ay ca ñu dem jëli ko léegi te ñëwaat. kooku nekkoon Fatou Guewel mu daal di woy mbëggeel nee naa jox nañ ko rek képp koo xamante ne rek yaa ngi bëggante ak ki nga bëgg mi ngi noonu te ba ngeen a xante xam nga jigéen ñi dañuy ndax góor ñi waaye góor itam dañuy ndax jigéen ñi ndax ñaari côté yëpp la nañu bàyyi aussi di wax ci jigéen ñi kese yéen itam si ngeen bokk de yéen itam ay affaire ngeen ngan di mbaam bi affaire mi ngi noonu dama si nuyu baax a baax Mame Fatou sama xarit sama doomu nday depuis franco arabe la woon ba léegi ma koy ziar bu baax a baax di ko jox waa ci waaye moom tam nuyu waa Mérina bu baax a baax nuyu fa ki nga xamante ne moom mooy Tatanou Gaye di soxna si tonton Moussa alias Kachigo ñu koy ziar moom tam war bu baax a baax ziar ñoom Vieux Badou ak ñoom it MHD doomu Adja Nour Gueye bi mi ngi noonu macha allah ziar bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy yow foo nekk foo réer laa bëgg xam foo réer moom dafa réer dama wax turam dama koy bàyyi mu duggee boppam commentaire boppam moom dafa réer xaw ma nag fan la dekkoon temps yëpp mais dafa réer ñu ngi koy ziar baax a baax moom duggal ci commentaire yi Aïcha mi ngi noonu maa ngi ziar baax a baax waa Dakar Plateau Médina Gueule Tapée Fass Colobane ñoom ñëpp ziar waa Yëmbal ziar waa Bentali ak waa fi nga xamante ne moom mooy xaar yàlla ndaxte nee na fu nekk rek nit a nga fa di fay daal di woote 78 116 82 38 allo. salaam si sa neex émission. allo. allo oui ça va. ça va bien maa ngi lay ziar sëñ bi. maa ngi si jàmm bu baax. maa ngi si jàmm bu baax tur bi ak foo ñuy woowee.
Kenzo production. ay cëg mu ngi noonu tey voix bi dama ko desee ne teel a xàmmee daal mbaa yaa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah. ça va naka journée bi. léegi nii maa ngi déglu yaa ngi wax entre xale jigéen ak xale góor. waaw xale jigéen ñooy gën a nax xale góor. déedéet d'accord ma. ñoo xaaral ma wax la lu tax. lu tax. xam nga tey. xale jigéen yi. dañu ñëw génn ak benn xale bu góor boo xamante ni. génn ak 4 par encore. déet waay. léegi. léegi xam nga nu ñuy def. dañ lay jàppee comme poubelle. mbaa di yow da nga see jaar di. non man yow xam nga man léegi bàyyi naa yooyu. bu ko bàyyi nag da see baax nag. ok maa ngi nuyu yëpp waa équipe bi yëpp. ñu ngi lay fay bu baax a baax macha allah. ñu rafetlu émission bi bu baax. ñu ngi lay remercier bu baax dugg rek parce que bu ma duggul ci Jama TV moom. waaw dëgg la doo nekk comprendre nañ loolu. maa yaa ngi partagé émission yi rek. waaw maa ngi koy suivre ni si application bi. da ngay dugg Facebook na nga partagé. ok pas de souci. ayca léegi sama musique yi bul ko fàtte de. non du ma ko fàtte incha allah. ok du ma ko fàtte maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup kooku nekk Kenzo di woote ba Medina ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit ma nuyuwaale waa Medina bu baax des fa nuyu ki nga xamante ne moom mooy Kiné Gueye nuyu ñoom Khady Sarr chéri Chimère nuyu famille bi yëpp macha allah daal di nuyu ñoom mama ñoom ñëpp bàyyi ma kenn képp koo xamante ne rek nee naa yaa ngi safoo li nga xamante ne moom mooy émission Mayna Show ziar naa la bu baax a baax jox la sa wàccuwaay nuyu tonton Omar Malick Ndoye moom mu ba États-Unis maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko ziar di ko jox wàccuwaayam nuyu waale bu baax a baax sama yaay jooju ñu ne wax tata Ndeye Rama madame Samb moom tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu aussi ñoom Adja ñoom Ibou Mbaye ñoom Daba chéri Daouda Aw mu ngi noonu Baye Serigne Saliou ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko jox wàcc waa di nuyu bu baax a baax Mati Carter Mati Carter mi nga xamante ne dañ ne man buy wax su may wax te gisuñu ma dañuy yaakaar ne Mati Carter mooy wax yàlla moo koy def si ay nit yàlla mooy gis ay nit di leen boole moom itam mu ñàkk ki ñaan lool maa ngi koy ziar bu baax a baax fa mu nekk nuyu waa États-Unis yëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp macha allah di ziar aussi bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Mama Jaxumpa Mama Jaxumpa mu baax mi borom Sen TV maa ngi koy ziar moom tam bu baax a baax nuyu waale MD le grand réalisateur noonu la maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko jox wàccuwaay moom MD nee naa ñoom dañoo ñàkk ki ñaan wax dëgg yàlla ndaxte su ma duggee foofu rek ñoom ñoo tax te wax dëgg yàlla dugal nañ ma seen wane ma wataay macha allah defe naa ne kenn du ñoom ndax nit ku soxorul rek moo la mënal loolu mais damay ziar baax a baax aussi delloo njukkal bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa alias Kachugo moom tam borom OTV dañ koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko ziar di ko jox wàcc waayam nee naa man su ma toogee tey télévision rek di def sama liggéey normal di demal sama bopp rek yàlla ak moom a tax ndax moo ma fekk nekkuma dara mënuma dara mu jël ma daal di may defar ba tax tey ba su ma taxawee rek wala su ma toogee rek daal di mën a def li ma bëgg def yëpp maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla mu fekkee njariñu ñëpp ak samay doom yeeg sët yeeg sëtaat yëpp yàlla na ko fekkee yàlla mën na ko gën ko jubbaale ak soxnaam yàlla mu séddale dara si ginnaaw njabootam si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Aïcha mu ngi noonu comme ni ma leen ko waxee woon 78 116 82 38 Nafika Jamal accessoire ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom ba mu jàppee ba léegi bàyyi moom Nafika borom Jamal accessoire moom itam moo fi indi li nga xamante ne moom mooy yu baax yi gis ngeen lii xam nga lii tey su ma ko takkoon ndax li ma sol day daal di rafet dama ko waroon takk sax comme ñu bëgguñu ko ma takk ko rek daal di jàpp si yàlla lii tamit moom su ma amee xew ma sol sama cuub rek teg ko si kawam foofu toj xam nga maa leen di wax boobu ba léegi da ngeen di sol seeni cuub daal di ko si teg mbaa ngeen seen tey baas bu baax tey baas nag dafa am ñu mu jàpp am ñu mu jàppul waaw tey baas daa am ñu mu jàpp am ñu mu jàppul waaw am na ñoo xam ne bu ñu solee tey baas comme sama genre gi la ñuy mel du leen jàpp duñu rafet am ñoo xamante ne bu ñu solee tey baas moom taar kàlla macha allah tey baas bi day daal di tegu nga daal di jëli rek teg ko si kawam daal di am lu baree bari Nafika ñu ngi koy ziar mu nekk fële sa marché Wakaam moom itam nekk ku baax xale bu baax xale bu dal ku yaru sax macha allah ndaxte première fois bi ñu door a commencé liggéey bi ñu ne dama ñëw première fois waxu ko tak rek mu yëkki ay bagage am jox ma xam nga bu ko neexoon ne wóolu ma wala bu ko neexoon ne kii masuma seetaan émission wala xaw ma télé bu muy liggéeyee du yëkki bagage am di
ma ko jox mais dama koo wax rek mu daal di koy yëkkati jox ma ko te boobu ba léegi macha allah damay ñaan rek ñëpp rek képp koo xamante ne yaa ngi may suivre di ma safoo takkaay boo mënti bëgg rek dama marché Wakaam fële sa Nafika borom Jamal accessoire mu am yu baax yi nee naa ngay waaj sa xew soit mu nekk ngénte mbaa mariage doxantul ba foofu ndax nee naa la am na collier yoo xamante ne wala ensemble yoo xamante ne dem naa si fañ koy jaayee laajte naa prix bi di dégg ay 25 ak 30 boo ñëwee si moom dina la ko jaay prix bu mu yomb sax moom ndimbal jaboot la moom du yokku du jël prix yi di ko yokku di jëmale day ut as tuur rek lu mu si am ba tax dañ koy jaajëfal bu baax a baax di ngeen jot léegi li nga xamante ne moom mooy numéro téléphone bi incha allah remercier waale bu baax a baax ak ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye borom marché Wakaam moom tam di jaay ay dàllu xale di jaay dàllu mag di jaay dàll boo bëgg rek am na fa loo soxla si dàll rek boo duggee si boutique bi da nga ko fa fekk moom itam mu daal di ànd ak man si sama liggéey may ma ñaari peeru dàll xale yu jigéen ak ñaari yu góor nee naa képp koo xamante ne rek woote nga sa wërsëg nekk si rek daañu la ko jox incha allah rabbi remercier waale nuyu waale bu baax a baax waa Parcelles Assainies unité 12 fekk fa nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile moom itam mu nekk ku baax wax dëgg yàlla moom bu mu jàppee ba léegi bàyyiwul ay tissu la may jox stock la may jox ma ñëw teg ko fii ba mu jeex ma dem jëliwaat teg te bu ko neexoon ne boutique bi ubbiwul pour loolu ndax lu may jox tissu yu may jox dafa bari ma ñëw teg ko fii di woote ma di leen ko may après aussi bii passé màggal gi ma mayee samay tissu ba mu des ma nga ne la tegu ba tax na arrêté ma mayee tissu yi 78 116 82 38 allo allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi noo def. mbaa yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm baax tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi woowee zone de captage. zone de captage maa ngi lay ziar. maa ngi gis continuation. merci beaucoup merci beaucoup maa ngi lay remercier bu baax. affaire loolu doo ma ko jox. kay dinaa la ko jox xàmmee naa la yow day woote rek damay jékki-jékki rek woo téléphone ne la yaa moom lii. waaw yooyu laay def yu baax yooyu laay def. maa ngi waaj a tàgg. loolu su ma ko amee dina baax. incha allah yàlla baax na. merci. merci beaucoup kontaan naa si dugub bi yow itam maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. maa ngi bokk benn kii bi kan. Taïfo la tudd. waaw d'accord dinañ ko seet incha allah dinañ la ko tegal. merci maa ngi. waa kay jaajëf merci beaucoup. ay ca mu ngi noonu ñu ngi koy remercier bu baax a baax nuyu waale bu baax a baax waa zone de captage yëpp nuyu waale waa tableau ferraille ñoom ñëpp ña la jaay ferraille ñay defar pneu ya ñu nekk sa oto ya ñëpp remercier nañ leen bu baax a baax di leen nuyu ndax gis nañ dañuy jàppee émission Ménage Show ndax saa bu commencé rek da ngay daal di jàkkaarloo ak ñoom di ñu seetaan nuyu aussi waa Sandaga marché Sandaga képp koo xamante ne yaa ngi Sandaga rek di fa bay waar ak loo mënti jaay rek fekk naa la ba fa nga nekk ziar la bu baax a baax jox la sa wàccuwaay ziar aussi bu baax a baax waa garage ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay jën fii si yoonu géej bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay nee naa ku nekk rek day bëgg daal di dégg ñu koy nuyu mais su ma sañoon képp kenn ku nekk rek damay daal di tudd sa tur daal di nuyu la comme ni nga ko bëggee mais des fois xel day fattu ba tax na lu booy dañ koy fàtte ma dem ba HLM nuyu fa waa HLM yëpp macha allah bàyyi ma kenn boutique bu nekk rek dugg naa fa ak loo mënti jaay rek ziar naa la baax a baax jox la sa wàccuwaay ay ca ki nga xamante ne moom mooy Laay Wan borom anniversaire u tey bi defe naa yaa ngi gis sa photo si ginnaaw nii waaw kay Ablaye ñu ngi lay ziar baax a baax nee na merci beaucoup ma sœur et félicitations bonne continuation merci à vous nee naa man yéen a tax ma nekk yéen a tax may def lu ne yéen a tax may góorgóorlu di bay waar parce que loolu daal si la lépp xaj 78 116 82 38 allo allo ayca kooku dem na dañuy daal di xoolaat keneen rek 78 116 82 38 nee naa képp koo xamante ne rek bëgg nga participer ci émission bi mën nga duggee foofu maye say dédicace mbaa nga souhaiter joyeux anniversaire ku la neex wala rek nga daal di def li nga xamante ne moom mooy sa li nga bëgg fii ci table bi 78 116 82 38. allo. allo oui allo. allo oui. dañuy daal di xoolaat keneen rek 78. 116 82 38 nee naa képp koo xamante ne rek bëgg nga participer ci émission bi mën nga duggee. waaw allo. allo oui. allo.
ayca kooku dem na dañ leen di ñaanaat encore une fois boo leen di woote da ngeen di pousse télé bi tuuti wala ngeen wàññi ko sinon rek déggante bi du mën a neex chaque jour ñu wax leen ko man yéen xaw ma da ngeen di añee supa kanja wala da ngeen di añee domoda man ñaar yooyu rek ñooy tax ma du ma xam fu ma nekk mi ngi noonu ñoom ñëpp nee naa ngeen participer rek duggaat leen insister leen rek ngeen daal di duggaat defe naa ne rek ku si dugg rek wàññi sa télé wala nga pousse télé bi tuuti mën a wax man ñu déggante daal di waxtaan ku ne xam la nga bëgg ayca mi ngi noonu 78 116 82 38 3 minutes laa maye 3 minutes jigéen ooma jigéen 3 minutes jigéen ooma gis ngeen li ma yor fii jéggi na dayoo xale itam am nañ si wàll 3 minutes laa maye ñu wooma 3 minutes kese du ma si dool leneen ayca mi ngi noonu damay daal di ziyaar bu baax a baax di ko nuyu moom papa Ndeyne ziyaar ñoom tata Xari Gueye ñoom papa Alou ñoom ñëpp maa ngi leen ziyaar bu baax a baax 78 116 82 38 allo allo. allo oui. salaamaaleykum. maaleykum salaam. oui ça va. ma la Jaaray Medina. Jaaray Medina maa ngi lay ziyaar Jaaray. ça va yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax yow nag. waaw démb dama bëggoon woote ba amoon crédit. dëgg la kay maa ngi si jàmm rek. waaw. naka waa Medina ñu ngi si jàmm bu baax. waaw maa ngi soog a wàcc damay añ sax. yaa ngi door a wàcc noo dundee tey émission bi baa neex na la. allo. neex na ma kay. neex na la. est-ce que waaw suñu prof d'anglais bi laa bëgg nga souhaité ko joyeux anniversaire. kan la seen prof kan la. anglais. anglais nu mu tudd. monsieur Wédi. monsieur. Wédi. monsieur Wédi. waaw monsieur Wédi ngay souhaité joyeux anniversaire ñu ngi koy souhaité joyeux anniversaire. waaw nga teewul benn musique. incha allah dinaa la ko tegal léegi mu neexee yàlla. ok kontaan naa Jaare merci beaucoup. ok merci. ayca mu ngi noonu ma nuyu waa Medina bu baax a baax di nga xamante ne moom mooy Jaaray di woote ba Medina ziar naa ko jox ko wàcc waa nee naa damay daal di doxaat 3 minutes 3 kese jigéen woo ma bi yoon yaay laa bëgg wala maam yaay wala maam wala grande dame yaay wala maam na kenn woote comme si doon rek baax na nekk yaay mbaa mu nekk maam mi ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy Kenzo nee na production son anniversaire le 30 octobre 2022 au monument de la Renaissance de Ouakam à partir de 17h dîner 17h dîner assemblée s'amuser et jouer l'anniversaire de Kenzo production toutes les artistes et les amis sont invités dinaa ñëwaale fokk soriwuma 78 116 82 38 jigéen la soxna si maa ngi lay ziar waaw ayca mi ngi noonu 78 116 82 38 78 116 82 38 3 minutes naa dégg maam wala yaay bëgguma déggaat benn góor na jigéen dugg ba pare balaa góor ci dugg ayca mi ngi noonu na ngeen daal di woote rek daal di insister leen ndax gis naa ne yéen a ngi buuxante si suuf insister leen ngeen daal di woote rek ku si nekk rek li si sa wërsëg nga daal di koy jël Nafika borom jaman accessoire nee naa la boo leen amee ngénte maa ngeen am mariage dem leen ngeen seeti ko man nag damaa am xew bu rëy le 12 novembre incha allah ñu tuddee ma doom ñu war a ngénte doom yi nee naa bépp soppe may naa rek woo naa la si fële sa Wakaam comme ki nga xamante ne moom mooy Kenzo ni muy réglé anniversaire am noonu laa yëglee sama xew ayca mi ngi noonu Kenzo nee na ñuy ñëpp rek képp koo xamante ne artiste nga rek ak loo mën ci doon rek invité nañ la fële sa monument de la Renaissance le 22 octobre incha allah waaye Kenzo yow tam invité naa le 12 incha allah dañ maa tuddee doom su ko defee rek nga daal di ñëw wàccee waa Medina wàccee waale Marsiti leen bii moom dama bëgg am ay xarit yoo xamante dañuy jaay ay yëfu bébé ay xarit yu jaay ay yëfu bébé laa bëgg xarit boobu daal laa bëgg ku xamante ne yow nga boutique di jaay yooyu rek sama xarit nga léegi
day dewaar ayca mi ngi noonu 78 116 82 38 rek ngeen daal di dugg si ñu daal di koy waxtaane dama nekkoon si lu am solo nuyu naa bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Papa Alou ak ñoom Pa Moussa Diagne ñoom ñëpp ziar naa leen ñoom tante Mbëlla ñoom ñëpp tan Ndeema Papa Mbay Fay ñoom ñëpp ziar naa leen bu baax a baax nuyu waale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton Babacar Gaucher nuyu waa ATT yëpp xam naa ne instant bi ñoom ña nga Maroc sa gàmmuwaat ba fa la ñu nekk waa ATT ziar naa leen bu baax a baax ñoom itam di leen jox seen wàccuwaay nee na kenn du ñoom ndaxte dañoo xool li nga xamante ne moom mooy télévision Jama TV daal di koy wóolu ba daal di jël yi fam tekk seen loxo ñu daal di liggéey bu mucc ayib di ziaraale bu baax a baax di remercier waale aussi le PDG moom mi nga xamante ne moo ñu ko yombalal ba mu yomb ñun fii dara dëgërul ñun fii dara dëgërul wax dëgg yàlla lu ñu bëgg rek moom mooy am lu ñu bëgg lañ ñuy defal wax dëgg yàlla te dañ koy def si anam bu rafet anam bu xamante ne duñu la yebal pare booy laax ku lay surveiller waaw loolu dëgg la non des fois dama siy boole tuuti caatlu il faut ma def yëfi caat tuuti 78 116 82 38 ayca Mamadou Samba Bari nee na salut maa ngi lay ziar baax a baax Mamadou Samba Bari ziar naa la bu baax a baax ak foo mënti nekk ma nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tàggu na borom Thiès borom Thiès caay benn dëkk ñaari gaar ziar bu baax a baax Amazone Pape Diop yëpp bàyyi ma kenn ayca 78 116 82 38 nee naa bu sama serveur vocal ñëwee affaire bi day gën a doy waar ndaxte di ngeen gis loolee mës ta gis xam nga des fois nag ñuy góorgóorlu di góorgóorlu def li nga xamante ne rek moom la ñu war a def mais des fois il faut mu am yoo xamante ne rek daf siy daal di jaar yéen a ma gën a xam damay jëli ji léegi balaa keneen di ñëw rek ma jëli ji Papa Ndiaye géwél yu yàgg laa lay wax yu yàgg Papa Ndiaye géwél dégg ma loolu soo tot la mu way amul Papa Ndiaye géwél moom tam kenn xamul fu mu nekk xaw ma fu mu nekk waaye war naa gaaw génnaat ndax la ma doon def am na solo lool damay daal di jël Papa Ndiaye géwél daal di ko may géwél yi nekk wakaam yëpp waa ngéwél bu wakaam ñu mekk ñoom ñàkk na gay ñoom ñëpp jox naa leen ko bu baax a baax nee na dem ba kër Papa Abdou Gueye nuyu ko bu baax a baax moom tamit moom mi nga xamante ne moom tambour major la fii si wakaam nuyu waale bu baax a baax ñoom Malick Bongo Malick Diagne ñoom Mamadou Ndiaye ñoom sax duñu ay kii mais dañoo bokk si biir si aar bi may ko Mamadou Ndiaye bu baax a baax nuyu waale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy ñoom Tata Binta Thiaw ñoom ñëpp ziar naa leen bu baax a baax ayca nañ dem jëli ji li nga xamante ne moom mooy Papa Ndiaye géwal ñu daal di delluwaat démb ndax démb tax ñu naan tey il faut ñu bàyyi tey tuuti di dugal démb jeudi moom chaque jeudi démb rek mooy daal di ñëw ak ñu dem jëli Papa Ndiaye géwal bi ñëwaat si plateau bi léegi Sulaiman,
Aïcha mi ngi noonu kooku nekkoon Papa Ndiaye géwél mu way borom ndënd yi ki mu si àndal dama fàtte turam waaye est-ce que duma jaar foofu ki mu àndal ki Papa Ndiaye géwél àndal nii ku ko xam nga woote léegi am na la ma lay may ku ko xam rek ki xam ki Papa Ndiaye géwél àndal nii si son bi ki ko xam wooteel am na la ma lay may mu jeex tàkk ay 78 la 116 82 38 maa ngi nuyu baax a baax waa cité El Hadji Malick Sy ziar bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Dramé kaa ngi soose maa ngi koy ziar baax a baax di ko jox wàcc waaye moom itam nuyu fa ñoom Tata Binta Diagne ñoom Binta Samba ñoom ñëpp sama rakk ja Mame Maguette ak Serigne Cheikh ñu ngi leen koy ziare bu baax a baax di ziar aussi Aïcha mi ngi noonu jeex na dinaa ko jël léegi incha allah ma ziar bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo fa nekk ñëpp di safoo li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne moom mooy waa cité mbakk yu fay su ma fa demee ne dama fay nuyu nogay séri tasawo nok si breta maa ngi koy ziar bu baax a baax ziaraale ki nga xamante ne moom mooy sama umpaañ jooju di umpaañ lii sax umpaañ lii sa Diouf maa ngi koy ziar bu baax a baax doomu garbi bi doomu gararar gi ki nga xamante ne bu mu baaxee ba léegi mu ngi baax doomu tante Nogoy Diop ak papa Diouf Aïcha mi ngi noonu ñu ngi koy ziar baax a baax moom mi nga xamante ne moo nekk fële sa couragement nekk fa si barabam di fa bay waaram macha allah dañ koy ñaan baax a baax rek yàlla na ko yàlla gën a yokku nuyu waale baax a baax Maguette Diouf ak Aminata Diouf ñoom ñi nga xamante ne ñoo ŋànk li nga xamante ne moom mooy iso natation fii si Wakaam ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ziar équipe bi yëpp ñoom maam xëri ñoom ñëpp 78 116 82 38 yéen seen photo bi sama ginnaaw kii mooy borom anniversaire bi tey 78 116 82 38 kii nee na Mamadou Samba Bari non waay naka déggal am na lu mu bind de mënuma koo liir bu baax nag xaw ma ne lu mu bind nii lan la mais Mamadou Samba li nga bëgg a bind boo ko bindee mu normal lekk dina baax kii nee na Kenzo nee na parrain wu bés bi mooy DJ Ousmane ambassadeur Afia FM Aïcha mu ngi noonu ñu ngi koy ziar baax a baax moom DJ Ousmane di ko jox wàcc waayam di ko wax nekk ndëkk am na bés bu rëy fii si monument de la Renaissance incha allah ñu waagandoo ko ñun ñëpp ma ziar baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Tata Awa Cheikh ziar ñoom Tane Faali ñoom Tane Fama ñoom Boosi nee naa mbedd ba su ma fa limee rek damay daal di juum nuyu baax a baax sama xarit depuis xale petite ba léegi ñun ñooy ànd maak moom mu daal di dem sëyi fële sa Italie daal di ma fi bàyyi est-ce que loolu yoon la ma nekk xaritam du ma dem bàyyi ka mu dem Italie sëyi bàyyi ma fi xam nga du yoon moom ki ne Màkka moomu chéri Omar Diagne maa ngi koy ziar bu baax a baax yaay maam Kumba di ko ziar monsieur Kono ma ni ziar naa ko bu baax a baax moom itam di ko wax ne ko namm naa ko lool ziarale bu baax a baax madame Thiam Fatou Ndiaye mu ngi fii si Mbul ma ziar waa Mbul yëpp bàyyi ma kenn macha allah nee naa damay dugg ba seeneen fekk fa sama yaay tata Sawlu Ndooy ak sama papa Youssou Gueye maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp bu baax a baax ziar waa Taglu waa kër Maam Dawur bàyyi ma kenn ziar naa ñëpp samay bàjjen ziar naa ñëpp bàjjen Fass Sall bàjjen Awa bàjjen Assou bàjjen Aji xam nga man dañuy wax rek toujours ma wax ko nee naa man mati caam dogo da doon jaay bëri bàjjen ñëw ba si man daal di toog da doon jaay bëri bàjjen ñëw ba si man toog parce que man kenn ëpp ma bàjjen si mim réew ku taxaw ne am naa 52 sax maa la ëppale kon xanaa laf cat mi ngi noonu mu nuyu sama bàjjen yi nga xamante ne ñu ngi nga yéen yëpp ñoom bàjjen ñaaxu bàjjen Fatou Gueye bàjjen Rama ak ñoom bàjjen Ayta Gueye bàjjen Ummi duma ko fàtte benn yoon ak ñoom bàjjen Ayta Samba ñoom ñëpp fàttewu ma leen maa ngi ziyaar sama bàjjen yëpp macha allah man nag loolu yàlla moo ma ko cëralee damaa bëri bàjjen waaw nee na naka liggéey bi ñu ngi si kawam gis nga ñu ngi si nii di góorgóorlu rek 78 116 82 38 waaw man tee maa génn fii maye lii démb bëggoon naa ko maye si biti fii danga bëgg su ma wàccee ànd ak lii ku ma dageel daal di la koy jox parce que démb dégguma jigéen ñu bëri oote ñaari jigéen moo xam nga ñetti jigéen yi si def ay góor la tey nag damaa bëgg dégg jigéen ñi maam wala yaay nakee na dugg 3 minutes maam wala yaay dugg rek ma yëkkati benn jox la si sama yaram dafa commencé tàng parce que mënuma tam téye fii lii rek te duma ko maye mënuma loolu ay co bi ngi noonu damay daal di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy kii mën na ma bàyyi ba ma bàyyi xam nga souhaité borom anniversaire bi joyeux anniversaire ba pare moom mi nga xamante ne tey moo ay anniversaire
moom mu tudd Laay Wan Laay Seck nag la tudd ab Laay Seck sekkeen bi daal xam nga sekk bi lay nëbb daal di jëm jëli ji wan bi teg ko si digg bi kon ñu boole ko rek Laay Wan Seck tey nekk anniversaire am ñu koy ñaanal yàlla baax a baax yàlla na ko féete at yu baree bari yàlla bu mu nekk mu jëntalu anniversaire am wax dëgg yàlla ku baax la ku oyof la ku ma yàgg topp la ndaxte depuis OTV la woon ba léegi ma daal di ñëw fii muy topp samay émission gis naa ne mu ngi koy partagé mu ngi aimé mi ngi commenté depuis boobu tey nag bu ay anniversaire war na ma wax si moom itam dama koy ñaanal yàlla baax a baax yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér mu yàgg féete anniversaire am bi li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko suñu borom may yaa defal ko jàmm gën ko jubbaale ak soxnam yàlla def jaboot gu barkeel si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow daal jàppal ne ñi nga xam ñëpp Papa Gueye ak mouvement yoon bi ñëpp ñu ngi lay souhaité joyeux anniversaire sa soxna mu ngi la koy souhaité waa Ñaaxeen ñu ngi la koy souhaité waa Ripp ñu ngi la koy souhaité waa Guy Soor ñu ngi la koy souhaité képp koo xamante ne xàmmee na la rek yóbbante na ma pour ma souhaité la li nga xamante ne moom mooy joyeux anniversaire di la ko ñaanal baax a baax balaa déwén incha allah fekk la nga bëgg yëpp daal di yembe incha allah yàlla mën na ko yàlla na ko def happy birthday encore une fois à toi Ablaye Seck ayca mu ngi noonu nee naa képp koo xamante ne rek am nga anniversaire boo ko fi indee ñii rek lañ la koy daal di defal moom nag tey anniversaire bi yoon la ma wax si parce que comme ni ñu ko waxee day doomu Wakaam daal di fi nekk nag bëgg li nga xamante ne moom la ñuy def man daal di yëg anniversaire am tey rek ne il faut que rek ma daal di koy indi daal di si def sama wàll man itam ndax lii moom su ma si waxul woon tey rek du ma gor man nee naa képp ku ma lebal rek dama lay fay man noonu laa mel man soo ma yëgalul sax su ma déggee wala ma gis statut bu ndaw rek ne jiwee anniversaire dama koy daal di jël indaale ko parce que kenn xamul xam nga fu ne la ñuy seetaanee mën na tombeex koo xamante ne nii rek masul sax xam ne may naa mu ngi si beneen télévision jàpp ne mu ngi fi mu nekkoon rek lii rek dara la ay ci mi ngi noonu ñu ngi lay ziar dégg nga man du ma nee naa du ma tudd sa tur tey il faut nga dugg damaa bëgg tey nga woote téléphone ay ci Mia Diouf Diagne maa ngi koy ziar bu baax a baax chéri Kormak maa ngi koy ziar bu baax moom tam di ko jox wàcc waayam nuyu bu baax ki nga xamante ne moom mooy Adama Konté nuyu ñoom Baye Serigne ñoom ñëpp ñoom itamit ñu nekk ñu ay jeunes yu am jom jeunes yoo xamante ne dañuy dimbali xale yi si école yi dimbali xale yi si bourse yi dimbali xale yi si lépp lu ñu mën dañ leen di ñaanal rek lépp lu ñu mën rek ren bu déwénee yàlla ñu mën lu ko ëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha wakaam damay ziar ñi nga xamante ne ñoo toog si jaaykatu jën yi toog noonu si à côté ak ñi di jaay naana ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar baax a baax mais tamit am na loo xamante ne il faut ñu di ko waxaat parce que waxaat du bëri wax da ngay gis ñu si bëri rek dañuy daal di jooy tey dama dugg kalandoo di ñëw si yoon bi mais la ma gis si yoon bi yëpp bu dee kenn rek si waa mairie bi rek ñu ngi ñuy dégg ngeen jooyal ñu ko bu ko defee jooy yi daal di ronga ngi daal di fer ndaxte bëri na li ñuy jooy trottoir bi nga xamante ne nit ñi dañ fa war a dox oto yi di gaare si kaw fi ñu war a jaar ñun nit ñi fi ñu war a jaar oto yi di fa gaare kon ñun fu ñuy aw xanaa si diggu tali bi la ñuy jaar encore oto laal ñu fa ñu ne ñoo tooy parce que ñun si diggu tali bi effectivement parce que bu ñu amul fu ñu dox dañuy obligé wàcc si tali bi da ngay gis yoon boo foo aw rek doo am foo jaar il faut nga wàcc tali bi dox tuuti door a yéegaat te du yoon war nañ xool bu baax a baax fu ñuy gaare ak mécaniciens yi nga xamante ne aussi ñu ngi gaare si kaw trottoir bi seen oto yi yàqu yi fi ñu war a jaar ñu war a wàcc di jaare feneen ñi nga xamante ne aussi dañuy gaare jël seen oto yi yëpp teg ko si taat bi ñu teg ko si ginnaaw jël li devanture bi dugal ko yenn yi baare yoon yi daal il faut ñu jur si bu baax a baax ndax loolu tamit am na solo ndaxte environnement boo si nekkee dafa war a baax te am na yoo xamante ne àndul ak santé kenn àndul ak santé kenn da ngay gis ñoo xamante ne tey dañuy ñëw ba sa imagine tey ruxu mbedd Touba Ouakam bi tey booy dem cité avion ruxu marché bi si boppam oto yi dañ fay gaare ba tax na yenn yi duñ ko sax sóoraale foofu mu malaat doon génn tey imagine kenn feebar fa waroon génn urgent oto yi gaare fa nan lay génnee da ngay gis ku gaare pay dem yoonam bàyyi oto bi si diggu yoon bi ñi war a jaar oto yi war a jaar foofu di dévier di jaare feneen dafa xaw a metti il faut tam ñu jàppale si Ouakam mois yëpp bu baax a baax même bu dul Ouakam ñi koy jooy dafa bëri mais loolu fii man suñu bos laa gis suñu bos laa gis te day jéggi na dayoo dañuy éviter di gaare si biir ruq yi nga xamante ne ñi dañuy soxla di génn ak seeni oto da ngay gis ñoo xamante dañuy gaare seen biir kër seen biir garage ay nit ñëw gaare seen oto si seen buntu kër koñ bi gaare ko ba moom bu waree liggéey yi du mën a génne otoom loolu déjà àq la moo tax il faut ñuy xool bu baax a baax suñu nekkin il faut ñuy bàyyi xel bu baax a baax si li nga xamante ne moom la ñuy def bul xool yooyu la arrangé wala la neex
di la xool aussi que ne fi nga war a gaare ji wala fi nga nekk ay nit dañ fay nekk te mar day taal lu ne mag mën na fa am bu ñu bëggee génn du ñu génn kon nag nañ si bàyyi xel bu baax a baax loolu nag loo xamante ne ñi dañ ma koy wax toujours chaque jour ñu wax ma ko ne ma boo demee wax si boobu ba léegi maa ngi siy wax te gisuma si changement bu bëri il faut aussi ñuy wax di waxaat il faut ñu wax di waxaat ndaxte comme boobu ba léegi ñuy wax te dara changé wu il faut ñuy wax di waxaat waa mairie bi laay ñaan waa mairie Wakaam ngir yàlla war a suuli di leen génn sur le terrain di xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo gaare si kaw trottoir bi ñu war a jaar parce que amatuñu fu ñu aw ñii dañuy ñëw gaare si yoon bi dem toog fële di waxtaan wala nga gis kuy jaay dara ñëw teg pus-pusam si diggu yoon bi nga war a jàll doo am foo jaar kenn bañul ku daan doole mais booy def dara aussi il faut nga siy sóoraale ñeneen ñi bul sóoraale sa bopp kese kon da ngay nekk li ñuy ba nga tudd te loolu kenn ñaanu ko yàlla ay ci damay daal di dawaat rigi léegi rek jële ji ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Dieye Faye lu yàgg mooy blocage tey loolu ay waaye amoon na fii temps xam naa lii moom am na ñu si am ay anecdote daal ma am na ko ñu si am loo xamante ne duñ ko mën a expliquer dama koy may bu baax a baax waa 5-5 waa Médina ñoom ñëpp jox naa leen ko nuyu si Pa Demba bu baax a baax di jox ko wàcc waaye moom tam may ko aussi ngéwél yi nga xamante ne ñoo nekk Wakaam yëpp nee naa tey yéen laa diw bër bi waa ngéwél may naa leen ko bu baax a baax képp kuy géwél rek yor ndënd baa nga yor tama baa nga yor bongo rek jëlal lii ma jox la ko ñu daal dem blocage léegi daal di ñëwaat si plateau bi.
wakkilu baax nga maam teg teg mooy seen maam xam ngeen ni yéen a moom dabar yi pare ngeen pare nan waa Paris pare ngeen pare nan Titan pare ngeen pare nan kon ñu jaxase ay ca mi ngi noonu kooku nekk Mbaye Dieye Faye bu 5-5 macha allah moom itam nee naa la fu mu génn rek dafay daal di neex ndax nee naa la démb boo ko tegaatee tey day mel ni tey la xew ndax day bees ba pare day neex te ba pare yi si dégg yëpp day dafay ñëwaat si li nga xamante ne rek moom mooy yu tey dañ koy ñaanal moom itam yàlla gën a guddal ay fanam yàlla gën a wéral baat bi mu yàgg fi nekk du ñu ambiance ndax moom macha allah moom itam nee naa la moom zéro stress la ndax Mbaye Dieye Faye ñëpp la monde entier moo tax dañ koy delluwaat njukkal bu baax a baax di ko ziyaar moom itam di ko jox wàcc waayam waaye tamit jaxase gii de moom 78 116 82 38 nee naa leen rek ngeen daal di dugg si su ko defee rek ñu daal di def li nga xamante ne rek moom la ñu war a def parce que li fi nekk si ay cadeau bëri na il faut ngeen participer Waly maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom Nourou Waly shop moom tam yàgg na jàpp li nga xamante ne moom mooy si sama liggéey moom Waly ma koy ziar baax a baax di ko jox wàcc waayam nuyu Waly baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Balla Ndiaye moom itam ñu nekk fa di def lu am solo moom Waly nekk ku baax wax dëgg yàlla ku oyof ndax ba ma demee si moom rek saa ma demee si moom rek damay daal di yëkkati rek daal di may jox du xalaat du sax ne ma nangam wala nii damay ñëw wax ko rek mu yëkkati ay yëfam daal di ma koy jox dama ko koy sante bu baax a baax moom itam di ko ziyaar di ko jox waa ci waam di ko ñaanal yaa defal ko jàmm boutique bi nekk ay boutique yu baree yàlla mën na ko yàlla na ko def ndax fii ku am rek yàlla la jox yàlla mooy dogal li ko neex mooy def lu ko neex ndax moo ñu moom te moo ñu sàkk 18h20 78 116 82 38 bëgg naa dégg benn jigéen bu wote su ko defee rek ma daal di koy mën a teral comme ni ma ko bëggee 78 116 82 38 maa ngi xaar jigéen 78 116 82 38 maa ngi xaar jigéen bu dugg Nafika borom Jamal accessoire moom mi sa marché Wakaam nee naa képp koo xamante ne bëgg nga accessoire bu rafet montre wala bracelet wala jaaro bu rafet wala ensemble bu rafet rek da ngay dem foofu sa marché Wakaam mbaa nga woo ko 77 353 33 26 77 353 33 26 mbaa nga woote 78 209 88 28 kooku mooy ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire daal di fiy joxe yu yanj yi daal di koy bégalee rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu auditeur mbaa suñu auditrice boo déggee ma ne auditeur nag góor ñi si la ñu bokk ndaxte am nañu ay soxna ñi am yaay ñi am ay rakk yu jigéen ñu am ay copines yu ñu ko jox rek ñu daal di woote daal di koy bégalee ay ca laay wan sec moom nee na macha allah je suis tellement ému
bëgg naa dugg mais je peux pas ah ñoo far ah yow moom franchement je suis contente ayca mu ngi noonu ah nee naa lu mën ñàkk la te lu mën ñàkk rek faaw mu am ndaxte dëkk bu rafet rek moo am solo macha allah ndaxte li nga may toppee rek loolu rek aw ma sa fay ma sama laax li nga xamante ne moom laa fi def tey léegi dara ah boo fi nekkoon tey li nga may defal ndax man ku ma xam wakaam rek ku ma xam rek ma dégg da ngay anniversaire rek dinaa def li nga xamante ne rek moom laa war a def dama lay remercier yow tam bu baax a baax gis naa message yi ñoo ko bokk merci beaucoup Aïcha mais daal di jàll léegi dem jëli Papa Ndiaye Coppet ndax 18h20 jot na 19h laay wàcc plateau su ko defee ma xaaraat ñeneen rek ñu daal di duggaat rek tànk ma wàcc plateau mais damay jëli ji Papa Ndiaye Coppet mu daal di way aawa buuru këram Papa Ndiaye Coppet ak fa de aawa buuru këram bu baaxee rek moom de lu mooy am na solo aawa buuru këram ndax way boobu moom dama koo yàgg bëgg aawa buuru këram moom xaw na maa daaj macha allah moom itam aawa buuru këram baax na bu baaxee rek nga jox ma ko ma bégalee ko képp koo xamante ne rek aawa nga si biir kër Papa Ndiaye Papa Coppet aawa Papa Ndiaye géwél la ak Papa Ndiaye Coppet aawa buuru këram mooy borom grand boobu rek toog sol ab xaw ma xam ne bàyyi la xaar la sol xaw ma lu mu sol nii bu bula mu ngi noonu tegu si côté bi rek ayca bu baaxee rek bu baaxul it ñu daal di xool leneen rek en attendant ñu daal di xool aawa buuru këram ñu dem jëli ji kon ki nga xamante ne moom mooy Omar Pène moom mooy agressé defe naa ne temps yi dëkk bi li fi xew bëri na barki dee moo njaay tey sax barki dee moo njaay tata yi dañuy surchargé ngir yàlla war a suuli war nañ tam xoolaat tamit loolu ki ñu dénk transport bi war na di saytu li nga xamante ne moom mooy tata yi ak bus yi parce que li ñuy jël dafa ëpp dafa bëri loolu bëri na torop yow da ngay jël bus tey wala nga jël tata nga dugg si dañ koy solo ba doo mën a sax def nii sa tànk sax doo am foo ko puus ndax nit ñu bëri ngeen baal ma il faut aussi ñuy xoolaat bu baax a baax ndax loo gis lu nekk rek am na lu ko waral war nañu jël tata chargé ko bu mu fees normalement bu amee ñu toog si place yi quelque taxaw si digg bi rek doyoon na mais dañ koy jël sol si nit ñi ba ñu fees après doo xam mooy loolu ak ñi dem jëli Omar Pène bi ñu waa si plateau bi léegi-léegi bokk si réew mi ak li kay
ngay doxal moo war a nekk sunu manoore dafa bëgg xaalis te ñemewu coono li ko yomb moo di agressé dafa bëgg xaalis te ñemewu coono li ko yomb moo di agressé dafa bëgg xaalis te ñemewu coono li ko yomb moo di agressé ayca mu ngi noonu kooku nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Omar Pène moom itam dañ koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar di ko ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér yàlla mën na ko yàlla na ko def ndax ñoom itamit jan mat naa bàyyi si réew comme ni ñu koy waxee ndaxte bu xale yi wayee rek ñoom ñoo tax seen ginnaaw la ñu jaar rek ba tax ñu am fit waaye nga la waay li nga xamante ne defuñu ko fi rek ñoom itam li nga xamante ne ñoom defuñu ko fi si lu ñaaw rek dañuy ñaan yàlla ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw di def comme la ñuy def rek ñu jaar seen i tànk ndaxte am na si solo ku ne xam na ne rek agression du métier ñeneen ñi da ngay wax ñu ne la waaw sama yaay damay xas toujours na la sa yaay dóor te teg la nga toog mu lay dóori yat mbaa mu lay dóori marto mu tax nga dem jël yëfu jàmbur wala nga dem parce que après yow moom ngay sonal moom ngay sonal kon nag ku ne rek war na see bàyyi xel xam nga nit bu baaxee ñëpp lay bëgg a doomoo waaye boo melee neneen rek ku ne da naan cam te loolu yàlla nañu si yàlla musal gën ñoo suturaal yàlla gën ñoo dimbali gën ñoo teg si yoon bu baax si barki Seydina Muhammad yàlla mën na ko te daf koy def maa ngi wax léegi rek yàggul nee naa temps yi tamit 3 bi ligne 3 bi dafa bëri ay jël des fois da ngay gis ku wàcc ne gisul téléphone am wala ku wàcc ba pare dab tata bi ne téléphone am dañ ko jël si biir tata bi baa nga jékki-jékki dee ku yuuxu sama téléphone te dañ ko jël si biir tata bi alors que kenn du xam kan la kon nag dañuy ñaan yàlla ki nga xamante ne moom moo yor wàllum transport dañ koy ñaanat encore une fois ndax loolu lu mu war a jóg la parce que tata yi ak bus yi li ñuy yabee dafa bëri dañ jàpp lu yam buñ ñi toogee place bu amee si digg bi ñu fa taxaw sax rek doy na mais bëgg xaalis wala bëgg versement bu dun ba nga am si liste ak suut wala bëgg versement bi bëri ba nga am loo denc bu mu tax nga jël tata sol ko ba mu fees di lor doomu aadama yi te loolu lu nekk mën na si am ak lu ne mën na si am man nga jëlee fu jàmm nga yuuxu ñu jam la nga jaare fa loo si man dara lu daan jàpp yóbbu loolu moo koy faj alors que am na leneen lu ko gën a gaaw mooy que ñuy wàññi ñi nga xamante ne ñoom ñoo dugg si bus yi day fees ba ñuy lang si tata bi loolu sax óorul tey maa day taale bu leen amoon tey kenn ñaanu ko sax mais dina xaw a doy waar daal ba tax na nañ si bàyyi xel bu baax a baax ay ca sama waxtu defe naa waxtu émission bi léegi mu daal di jot damay dawaat léegi régi bu baaxee rek ñu jox ma Pape Coppet bu mu woy aawa yi ñu jox ko suñuy yaay yëpp
jox ko suñu mboroomi aawa yëpp képp koo xamante ne rek aawa nga jox nañ la ko jox ko képp koo xamante ne rek yaay nga yàgg si kër gi te yàqoo kër gi ay ci ngi dem jëli ko léegi te ñëwaat si plateau bi bu toogee mu doy sëkk aawa buuru këram bu footee mu set wicc aawa buuru këram ba lamb poosi guddi aawa buuru këram du paase ba lakk mbubu aawa buuru këram kuy awa jógal yëngatu kuy awa jógal dukat jóg leen yëngatu jóg leen yëngatu aawa caw du naane dañuy ko day aawa baaxa ngee Satan ku budul
ay ci bi noonu kooku nekkoon Pape Thiopete bu way aawa yi moom itam ñu ngi koy ziar baax a baax xam nga li dafa am solo xam nga aawa bu jiitu si kër yàqul këram tasaarewul këram xam nga kooku aawa la kooku aawa la de wax dëgg yàlla macha allah te ku li ñëw mu uuf ñoom ñi nga xamante ne ñoom laa xam yëpp ay aawa la ñu macha allah ba tax na ñu nekk aawa yu mat aawa nag képp kuy aawa rek si mim réew mbaa nga nekk bitim réew ak foo mën ci nekk rek bëgg leen naa li nga xamante ne moom mooy Papa Ndiaye Thiopete ndax kenn du aawa yi ndax ñoo jiitu si kër yi ñoo defar kër yi ñoo yar doom yi lu fa baax ñoom la lu fa bon nag kenn xamul kan la waaye lu baax yëpp ñoom la bu kër ga setee ñoom la bu ko gis bëgg dugg tamit ñoom la kenn du ñoom aawa yi ba tax na dañ leen koy sàggalee bu baax a baax parce que sama wàcc plateau léegi mu jot 78 116 82 38 nee naa jigéen laa bëgg dégg léegi balaa may tàggatoo ma daal di daw léegi jërëjëf ki nga xamante ne moom mooy Baye Ndongo mu way alala boobu nag laay daal di tàggatoo sama émission dama koy jël léegi rek daal di ñëwaat ñu def tàggoo bu dul tàggoo rek balaa 19h incha allah. Aïcha Baye Ndongo alala bu baaxee rek nga jox ma ko ndax moom itamit doomu Malika la ñu jox ko waa Malika yëpp di nuyu waa Malika bu baax a baax jox ko képp koo xamante ne rek safoo nga Baye Ndongo ñu dem jël ko léegi te ñëw. kon alala yaa ko moom alala di nga ma yëngal alala waaye Ndongo seen xale bi da koy yëngal alala di nga ma yëngal alala di nga ma yëngal waay alala waaye Ndongo seen xale bi da leen yëngal alala muy da koy yëngal alala xale bi da koy yëngal alala waaye Ndongo seen xale bi dina ma yëngal kon alala di nga ma yëngal alala muy dina ma yëngal alala waaye Ndongo seen xale bi di nga ma yëngal alala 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 waaye Ndongo seen xale bi dina ma yëngal alala mooy dafa yëngal alala dina ma yëngal alala waaye Ndongo seen xale bi da koy yëngal alala mag da ci yëngal
ayca mi ngi noonu macha allah kooku nekk Baye Ndongo macha allah moom itam mu nekk xale bu am jom xale bu am talent nekk fële sa Malika moom tamit di daal di dóor waar si li nga xamante ne moom mooy musique dañ koy ñaanal bu baax a baax moom itam lépp lu mu bëgg rek yaa na ko suñu borom defal si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayca mi ngi noonu damay daal di def tàggoo abru tàggoo ba suba ak jàmm incha allah nee naa leen bu subaa incha allah rek ngeen daal di profité waat daal di woote waat bu ko defee rek ngeen daal di mën a jël li nga xamante ne moom mooy cadeau yi fi nekk si seen numéro boobu seen bas écran bu ma ne salaamaaleykum rek tàmbali leen te xam ne suba su may teg rek moom damay maye moom suba moom yi du fi fanaan moom bu soobee yàlla ayca mi ngi noonu damay daal di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne toogoon nañ di ñu seetaan ak fu ñu mënti nekk si àdduna bi jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne yëpp participé woon nañ tey si ligne bi ñi woote ak ñi bëggoon dugg te dugguñu aussi jaajëfal nañ leen bu baax a baax remercier aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokk internet yi ñoom ñi nga xamante ne saa bu ñu commencé émission rek dañuy daal di toog jàkkaarloo ak ñun dañu seetaan seeni téléphone ñi nga xamante ne aussi toogoon nañ diñu seetaan seeni écran seeni salon mbaa ñu nekk seeni bureau wala feneen di ñu seetaan ziar nañ leen bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay ziar képp koo xamante ne rek tey ji bég nga defe naa ne Mayna Show du lu yomb ba tax na saa bu ma ñëwee rek damay def lu dul rek di leen bégal ngeen di bég may dindi stress yi ñu daal di defaale tuuti waxtaan ndax daf see am solo ma remercier bu baax a baax sama yaay gu Jóob Gaana Tabara nee naa la lu am rek moom la ndaxte lii yëpp moom la dama koy gërëmee bu baax a baax di ñaanal aussi sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu yàlla na yàlla xari àjjana si yàlla na ko yàlla xari àjjana si bakki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal ki nga xamante ne tey moo ma doon jéem a ñab-ñabal nii maa bi ne da doon génne ay affaire nii sama bokk bi xamul dara ma remercier baax a baax Xaadim tatouage fële sa marché Wakaam nee naa na ongle moo fi jaar tatouage moo fi jaar xef moo fi jaar toujours tey nag sentiruma xef moo tax defuma ko mais macha allah moom tam dama koy remercier bu baax a baax mu ngi marché Wakaam képp koo xamante ne bëgg nga def tatouage bu rafet bu yàgg crayon bu rafet mbaa ongle yu rafet rek da ngay dem marché Wakaam si kaw nga laajtee ki nga xamante ne moom mooy Xaadim ñu daal di lay yóbbu ba place am mu mën accueil nit nag mën la teral ba nga tedd macha allah te dara du yëngu ndax moom alors rek la mën dañ koy jaajëfal bu baax a baax ma remercier bu baax a baax tey ki nga xamante ne tey moo nekkoon si caméra bi ak si régie ba mooy bu gàtt bi ngeen di dégg rek ma souhaité waat encore une fois joyeux anniversaire à Laywan di joxe ñëpp dig daje ba suba incha allah remercier ñi nga xamante ne moom mooy sponsor Nafika borom Jamal accessoire remercier waale aussi ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye waa kër Mame Baye Niass Couture ba suba incha allah. Thank you.